alhamdulillah wassalatu wassalaam ala rasulillah nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. mbokk jullit yi ñu xam ne julli day lu màgg la ci lislaam, ndax mooy ponk bi nga xam ne boo ko jëlee ci lislaam yuy dund nekkatu fa. moom julli moomu lépp luy dund am na bopp, waaye loo dog boppa rek dootu fa nekk. noonu la julli mel ci diine lislaam. képp koo xamante ne nii taxawal nga ko kenn mënatulaa génn ci lislaam, waaye képp koo xam ne defoo ko nag kenn mënta wax ba boole la ci diine lislaam. nañu xam ne nit ki li dox digganteem ak weddi borom bi subhaanahu wa taala ak diine yonente bi alayhi salaatu wasalaam ji mooy julli moomu. képp koo xam ne bàyyi na ko weddi na borom bi, weddi na li itam li yonente bi alayhi salaatu wasalaam andi. nit ki li ñuy njëkk a régler ci moom ëllëg yowmal xiyaam mooy julli moomu. waaye suñ fekkee mu baax dana mucc, dana texe. waaye bu julli yàqoo nag wala nit ku fa woon sax na ko wóor na ak ci perte lay doon, wal xiyaasu billah. yonente bi alayhi salaatu wasalaam taqalikoowul ak ñun lu dul mu di ñu dénk julli moomu. bokk na ci ay mujj ndénkaaneem bi mu demee ba toll ci tolluwaay boobu ngir wala yéeg ila rafiqil axlaa, ma ngay junju naan assalaa assalaa, maa ngi leen di dénk julli, na ngeen ko fonk ak seeni moomeel. ñu xam ne julli képp koo xam ne bàyyi na ko te weddi na dafa war sax nag, waaye yëmut ca bàyyi ga, waaye dafa weddi war gi julli war, kooka nanga ko atte bi yéefar, nanga ko atte ku murtad. loolu moom boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci. nañu ko tuubloo su fekkente ne tuub nañu bàyyi ko, waaye su tuubul nan ko rey ci jaasi lislaam, te amee baatub lislaam na joxe ndigal ñu rey ko. suñ boroom tabaraka wa taala mboolam bàkkaar yi dana ko jéggale ba mu des bàkkaarub ku ko bokkaale. te xam ngeen na dafa bokk ci bokkaale yàlla nag ba ca gën a mag mooy ñàkk a def li mu la sant. loola mëneesu koo firee lenn lu dul bokkaale borom bi rek. kon nag nañu xam ne nit ki daal na fonk julli, waaye waxuñu moom ci boppam rek mu fonk ko, waaye na cay xiirtal ak njabootam sax nag. xam ngeen boroom xam-xam yi dañuy wax ne nit ki su amee ak njaboot, suñu amee juróom-ñaari at war na leen a commencé digal ñuy julli. waaye suñu demee ba am fukki at nag, bu boobaa nag bu fekkente ne lànk nan bañ koo def, jar na nga wut ab yar bàccal leen ngir ñu moom julli, ngir ñu miin julli moomu. kon day ponk boo xam ne dafay lu ama am solo ci lislaam. yonente bi alayhi salaatu wasalaam it fonkoon ko lool. daf daan wax na li gën a sedd sama xol, sama sedd xol mooy julli. moo tax ba waaji ñëwee na ko dama bëgg su ëllëgee foo nekk ma ànd faak yow. yonente bi alayhi salaatu wasalaam daf ko wax ne nag ma dimbalee ci bari looy julli. loolu de boo ko defee su ëllëgee fu ma ne da nga bokk ak man nekk. xam ngeen ne moom daf daan julli ba ndëggoom, ñaari ndëggoom yeneen yi. boo demee ci imam Busayri moom koy wax, nee na nga xam ne lii taxaw guddi gi di julli ba ñaari ndëggoom yeneen yi. ba sayyidatuna Aysa di ko wax na ko, ma yow mi nga xam ne suñ borom jéggal na la say bàkkaar yu njëkk ak yu mujj, lu la ci lii fekkee? mu tontu ko na ko, afala akuna abdan sakura, bu dee suñ borom defal na ma teraanga yooyu yëpp,
ndax man yonente bi alayhi salaatu wasalaam warumaa delloo njukkal yàlla ngir sant ko te loolee ma koy sant nag mooy taxaw di ko jullit ci bëccëg ak ci guddi yi kon nag xam ne julli mooy ponk bi nga xam ne mooy bi gën a dëgër ci lislaam yonente bi alayhi salaatu wasalaam bàyyi loo ko xel jullit ñi bokk ci dénkaan yi nga xam ne moom la mujj dénkaane ñoo ngi koy bàyyi loo xel jullit ñëpp ñu fonk ko te di ko def ci waxtu te bañ di toog rek bam neex la nga dem joxe ko nekk ci sa yittey àdduna bam neex la nga dem këppal fayandoo yëpp loola day ab jullit bu rafetal ak jullitam du ko nit ki moom lépp lu muy def ba waxtu yàlla yu jot daf koo war a bàyyi def joxe waxtu borom bi subhanahu wa taala Sayxul Xadim radiyallahu taala daf daan wax ne ku bëgg say mbir jub fonkal julli juróom nee na ku fonk julli juróom rek mbir moo dugg suñ borom dana ko jubal tey dana ko barkeel kon nañu xam ne julli noonu la amee ahamiya ci lislaam ñu baax ñëpp dañ koo fonkoon xam ngeen Sayxul Xadim bokk na ci ay ñaanam daa ñaan suñ borom defal ko ay barab yoo xam ne dañ fay saxal julli juróom loolu ko dir dem ci ay xasidaam danga ca fekk mu di ko ñaan lu bari rawatina dëkkam bee di Tuubaa kon nag ñoo ngi koy bàyyi ko képp koo xam ne yaa ngi koy tuddoo daal moom lam digle mooy fonk julli bu masaa di def lu dara sax ba waxtu yàlla wi jot day wax ña doon def loola na nan bàyyi lañu koy defal te dem defal yàlla la bëgg bokk na ci nettaliwu siiw boobu ca ña doon sàkket ba waxtu wa jot ñu continuer na ñoom sëriñ bi la ñuy liggéeyal waaye bi Sëriñ Tuubaa yëgee loolu dafa leen na fa ngeen yamoon ba waxtu yàlla wi jot dem leen ngeen firi lépp dem julli ba noppi ngeen dem àggale loola ndax laa taaxata li maxluuqin fi ma'siyatil xaaliq mbindeef moom kenn du ko topp ci moyu yàlla lu mbindeef rëy bu yàlla diglee defal ndigalul yàlla ba pare soog caa dégg ndigalul ka ñu bind ndax kii ngay def ndigalam kun bind la kële la sant mooy kële bind kii ngay liggéeyam moo tax ñoom ñi xam yàlla daawuñu nangu kenn di jël seen ndigal di ko teg ci kaw ndigalul yàlla kon nañu xam ne ñoom loolu lañu santaane ku gis li ñu bàyyi ci jeexital ci bare bi jullikaay foo xam ne foo aw dañ naan la fii sëriñ bi julli woon na fi loola la muy tegtale kon moom roy na soppeen ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci fonk julli kon nag ñoo ngi koy bàyyi loo xel woolam ñu koy tuddoo ñu fonk julli te xam ne julli moomu mooy liy defar mbiri tey ak yu ëllëg te ñu koy defe ci ca jàkka ya te koy def ci waxtu yi ndax ku ne xam na ne julli mbooloo ëppee na tuyaaba julli yow kenn ñaar fukki daraja ak juróom-ñaar kon nag képp koo xam ne jàkka jege na la del dem di ko fa joxe moo gën fuuf ngay beru di julli yow kese xam ngeen ne yonte bi alayhi salaatu wasalaam joxe na ci ay tegtal ca ba sil masaba ñëwee di ko wax ndax man nga maa waaye faral bu noddee may toog sama kër yonente bi na ko waaw waaye ba muy dem mu woo ko mu ñëw mu ne ko ndax suñ noddee da nga ko dégg mu ne waaw mu ne ko kon waratoo toog sa kër demal ci jàkk ji julli fa kon noonu la julli amee yitte noonu la amee solo ñooñu ndokkeel itam bu baax Cheikh Mouhamad al Fadal ibnu Cheikh Abdoul Khadar mi nga xam ne moom la ñu jël ne imaam yii ci jumaay Tuubaa ju mag ji dénk ko ba léegi gannaaw bu Sëriñ Mouhamadul Mahmoud bu ko demee ba aw yaramam mënatu ko ngir ngànt lu mu am ñu jël liggéey bi teg ko ci loxo Cheikh Mouhamad al Fadal ngir mu war a continuer mission boobu muy koo xam ne itam nag ku man leen ko jox la te it ku ko béritoo la kon ñoo ngi ñaanal imaam bi nga xam ne moo dem di jëfe ndigal ba fa kattanam mën a yem mu yem ko ba ña ko joxoon ndigal xam ne kattanam mënatu ko ñu wàcce ko ca loola ci liggéeyu lislaam bu rëy boobu moom it ñi koy ñaanal suñu borom gën koo yokk kattan te gën ko fee yàggal ndax liggéeyal na lislaam lu baree bare man daanaka téere bi mu liggéey ci xutba sama xutba yi may def fii yépp ci téere boobu laa koy jële te fee Mouhamadul Mahmoud Bousso moo ko bind liggéey kon nag yàlla yoo ko yàlla fayal te mboolam lu fa mas a taxawee suñu borom defal ko ci ay téere jëfam
te bàyyi ko fi mu gën fee yàgg lool kii ñu ko teg ci loxoom itam l'islam bépp am nañ ci moom yaakaar waaye rawatina njabootu Sayxul Xadim radiyallahu taala moom it ñu ngi koy ñaan suñu borom defal ko wér defal ko kattan xam-xamam mate na ko melokaanam mate na ko jikkoo bi tam mate na ko kon nag yal na ko yàlla taxawu ci dimbaliku ci aar ko ci dara yi yonente bi alayhi salaatu wa salaam ndax loolu lépp moom ndamoy lislaam rek la kon ñoo ngi leen di ñaan bu baax a baax allahumma la tadax lana salban illa xafar wala hamman illa faraj wala daynan illa xadayt wala maridan illa safayt wala mubtala illa xaafayt wala daalan illa hadayta wala xaa'iban illa radadta wala masluman illa nasarta ولا أسيرا إلا فقدته ولا ميتا إلا رحمته ولا حياة لنا فيها سلام ولك فيها رضا إذا خذيتها ويسرتها بفضلك يا أكرم الأكرمين يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين